Comme compétence, indépendance, crédibilité, juste pour vous. Sunuker FM, la première radio africaine à Los Angeles. Vous écoutez Sunuker FM sur www.sunuker.com. Yéen a ngi déglu Sunuker FM ci www.sunuker.com. Yéen a ngi déglu Sunuker FM ci www.sunuker.com. Xibaar yi ci Sunuker FM. Sunuker FM xibaar yi. Sunuker FM. jërë ngeen jëf rek ci teewlu beeko kóolte bi ci rajo Sunuker FM la première rajo africaine à Los Angeles ñaari waxtu sënkam daal dinay jot suñu biiru studio dal leen ak jàmm ci xibaaru digg bëccëg gi. bokk na ci li ci gën a fës rek di kàddu yi nga xamante ne ni jëwriñ bi ñu dénk wàllum wér-gu-yaram ci réewum Sénégal daal dina ko yëkkati di Marie Khemesse Ngom Ndiaye daal di koy jëmale rek ci tuuxi doona yi nga xam ne amoon na fii ci weer yi ñu weesu ci kër docteur yi dem sax ba ay doomi aadama di ca ñàkk seeni ay bakkan mu daal di leen joxoñ baaraamu tuuma ne rek war nañoo daal di coppar mi seeni ay taxawaay ci biir kër docteur yi. leneen lu gën a fës rek bokk na ci li nga xamante ne ni moo di politique d'accompagnement bi nga xamante ne nii rek maire bu diwaanu ville de Dakar mu ngi koy amal ci ñi nga xamante ne nii rek caabi da leen fare woon a ginnaaw te bu ñu génnee rek askan wi di leen xoole yenn bët yi ba duñu mën a rek demaat ci seen i liggéey mu fas yéene leen rek gunge ci ay kër yoo xamante ne nii rek dinañ fa mën a dem rek di fa daan seen doole dinañ am yaatal gi ci biir xibaar yi. dinañ waxtaanee tamit mbirum politique ak ki nga xam ne moo di njiital gëm sa bopp di Bougane Gueye Dany moom mi nga xamante ne nii rek daal di ne tontu kii di Aliou Ndoye ci ab caravane bi nga xamante ne nii rek doon na ko amal fële ca diwaanu Ndakaaru Njaay. ñaareelu xaaju xibaar yi benn ponk lay doon di xibaari biti réew yi buñ ko sofee ci liñ fi jot a àddu mu daal di këmmal suñ jotaay xibaar digg bëccëg ci biir Sunuker FM. xibaar yi ci Sunuker FM. asalaamaaleykum beneen yoon kàddu gi di bàyyeekoo fii ci cœur de ville bu Kaolack comme niñ leen ko waxee woon rek ci bopp xibaar yi kii di jëwriñ bi ñu dénk wàllum wér-gu-yaram ci réewum Sénégal di Marie Khemesse Ngom Ndiaye daal di ne yëkkati ay kàddu daal di koy jëmale rek ci tooxi doone yi nga xamante ne nii jot na fee jaar ci weer yi ñu weesu di wax rek réccu nañu ko bu baax a baax wala sax ñu ngay jéggalu loolu ni mel ndaxte rek nit matut waaye itam mu ngay daal di joxoñ baaraamu tuuma yenn ñi nga xamante ne nii rek ñooy liggéey ci kër docteur yooyu yéene dañoo war a daal di soppar mi seeni doxalin ndaxte rek li ñu fi jot a nemmeeku dem na ba jur sax ay doomi aadama yoo xam ne ñu nga doon ñàkk seeni ay bakkan lenn waralu ko lu dut sàggante gi nga xamante ne nii rek ñu ngi ko doon sàggan ci way tawat yooyee ci biir hôpital ya moom Marie Khemesse Ngom Ndiaye ñu daal di koy teewul. En dépit des nombreux progrès qui ont été réalisés, des investissements conséquents qui ont été consentis par l'État en termes d'infrastructures et d'équipements, des ressources humaines qui ont été fortement renforcées, ils subissent des gains. naam sax bu fekkee ni def nañ ay exploits yu considérable ci secteur bu santé ba léegi mi ngi am ay failles loolu nag daañu ci taxaw suñu kéemtalaay kàttan ba rek gën a améliorer li nga xam ni mooy système sanitaire bi ñu ngi itam ñaawlu yenn ci ay comportement yi nga xam ni ñu ngi koy nemmeeku ci yenn structure sanitaire yi ba tax rek lu bari ci confiance askan wi ñu daal di koy ñàkk waaye itam jur ci population bi ñuy wane seen naqar jaarale ko ci li nga xam ne rek mooy réseaux sociaux yi nga xam ni am ci accès léegi lu yomb la yooyu la dénonciation sax nga xam ne lu ci bari duñ ci am ay preuve yu leer waaye laata rek ngay def sa enquête bay xam fa dëgg féete fekk bay woy mbuus loolu nag ñi nga xam ni ñooy ŋànk yenn bërëbu fajukaay yi laaj ci
jàppale te du ngeen ci wét daañu ànd ak yéen xeex lu ni mel waaye itam teg ko ci kaw yoon rek ba mën a jotaat confiance su population bi ñeel wàllum paj gi moo tax rek ñu war a joxante loxo ba dindi image bi nga xam ne rek yenn ci askan wi moom la ñu am ci suñuy l'hôpital. Sans qu'il y a encore du travail à faire pour changer l'image négative que certains de nos compatriotes ont de nos hôpitaux. ñu daal di des ba tey ak Marie Khemesse Ngom Ndiaye moom mi nga xamante ne gannaaw yëkkati na yooyulee kàddu daal di ne joxe ndigal ñu daal di bàyyi xel rek ci structure de santé yi nga xamante ne nii mu ngi ci réew mi ne rek ndigal yooyee jëmale na ko ci li nga xamante ni moo di activité yi nga xam ne ñu ngi koy amal ci kër docteur yi ñu gën koo ñoŋal rawatina rek faj bi nga xamante ni ñu ngi koy amal ci yooyulee kër docteur Marie Khemesse Ngom Ndiaye ñu teewlu ko ba tey. Je vous demande de mettre en œuvre la directive selon laquelle les urgences qui recommandent d'améliorer l'environnement des soins de vos structures respectives par des activités simples comme. lenn rek lay sàkku si yéen mooy ñi ngeen gën a taaral li nga xam ni mooy bërëbu fajukaay yi waaye tam dimbale accompagnant yi nga xam ni ñooy ànd ak yile malade ko defee daañu mën a am jàmm ci seen faju ngeen defaraat mur yi peinturaat ko tabaxaat yenn yi nga xam ne rek ñoom ñoo daal di am ay yàqu-yàqu ci bërëbu fajukaay yi naam sax directive yi may joxe du nekk rek ñëpp ñoo koy daal di appliquer ndax yenn ci ay hôpital boo fa demee rek da ngay gis ni am na ay jafe-jafe ci wàllum hygiène ngeen aménager lii ay espace vert faj mi rawatina yenn ci ay structure yi nga xam ni ñu ngi ci mbim xew lépp rek ngir askan wi dindi xalaat bu bon bi nga xam ni moom la ñu am ci suñuy l'hôpital loole sax jàpp naa ni bi leen ndaje nag ay xalaat yu yees dina ci génn waaye tam yu rafet yoo xam ni daañu ko mën a jëmmal lépp rek ngir gën a ñoŋal suñu secteur sanitaire bi ñu mën a jotaat confiance bi nga xam ni ñàkkoon nañu ko ci population bu Sénégal. Une collaboration fructueuse tournée vers la satisfaction des besoins de nos populations en matière de santé. Suñuy Kër FM. ñu wëyal xibaar yi ba tey ci biir sunu kër FM daal di wax rek ak office national de lutte contre fraude et la corruption di OFNAC di kër gi nga xam ne rek mooy xeex lépp lu jëm ci luubal ak wàllum ger ci réewum Sénégal kii di nag Seynabou Ndiaye Diakhaté daal di koy jiite moom naka daal di nay xaatim lu toll ci juróom-ñaari protocole d'accord ak seq kook juróom-ñaari kuréel yoo xamante ne nii rek ñoo ngi ci biir société civile bi lu dara nag taxul lu dul ñu daal di yokku wala sax doole li nga xamante ni moo di concertation ci diggante këru liggéeyukaay yooyu nga xam ne mu ngi ci biir réew mi waaye nag moom mii di madame Seynabou Ndiaye Diakhaté niki altine la doon amal loolee ca noonee sax bés boobee la daal di jeexal li nga xamante ne nii rek muy diir ba mu amoon ca bopp kër googee di OFNAC ñu teewlu ko moom madame Seynabou Ndiaye Diakhaté. L'atelier de vulgarisation de la stratégie nationale de lutte contre la corruption. atelier bi nga xam ne nag moo ñeel wàllum vulgarisation bi xeex wàllum guerre maanaam corruption ak séddoo suñuy xalaat ci li nga xam ne rek mooy naka la ñuy def ba lii di wàllu guerre mën a jeex tàkk ci mim réew loolu rek moo tax ci atelier yi nga xam ni amoon nañu ko ci weeru décembre ñaari fan jàpp ñeenti fan ci weeru décembre 2021 bi la yoon nag lu toll ci fukk ak ay ñeent kuréel yoo xam ne rek soobu nañ ci signature de protocole bi nga xam ne rek moom la ñu daal di xaatim dina tax rek ñu gën a mën a xeex wàllum guerre ci mim réew dugal loxo bi nga xam ne ñii di ASC yi daat nañ ci dugal seen loxo ci xeex bi ni mel dana tax rek mu gën a wàññeeku ci mim réew naam sax bu fekkee ni am na ay effort yoo xam ni war nañ ko mën a def lu bare bari xeex li nga xam ni mooy wàllum guerre ci mim réew ci loole sax sut nga xam ni def nañ ko seen loxo yenn ci ay ONG ci mel ni Nations Unies ak ñi mu ko bokkal daal nañuy nangu liggéey bu am solo bi nga xam ni def nañ reconnaît un rôle prépondérant. Suñuy Kër FM. leneen ci yile jotaay xibaar di tàggat boo xamante ne ni rek ñu ngi ko doon amal ci ay ndaw yu jigéen file ci diwaanu Afrique di ab programme boo xamante ne ni rek dañuy tàggat ndaw yi di tuddee ko li nga xamante ne moo di promotion et de valorisation des filles et femmes en Afrique ci ab njàngale boo xamante ne ni rek dafa jëm ci wàllum tàggat ci xarale yu yees yi ci boobule ñi ko amal nag di waa ab centre africain pour la transformation économique
économique di ASET daal di ci lëkkaloo rek ak waa COSYDEP ñoom ñi nga xamante ne nii rek ñoo amaloon boobulee bëccëg ni ki démb ci talaata gi ngir rek daal di gën a jàppale ñi nga xamante ne ñoo di ndaw yi ba sax bu ñu bëggee liggéey mu daal di leen yomb ba tax tamit daal di faar li nga xamante ne nii moo di jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy jànkuwanteel ci secteur bi ñu mel ñu daal di teewlu ki nga xamante ne nii rek moom Mamadou Diop moom mi nga xamante ni moo jiital COSYDEP ci boobule tàggatu ndaw yi. Nous sommes réunis aujourd'hui en atelier pour la dissémination d'une étude faite par l'ONG ghanéenne ASET. tey dañ fi daje ngir càmbar jàngat bi nga xam ni def nañ ko ci wàllum liggéeyu jigéen ñi ànd ci ak ONG ghanéenne bi di ASET lëkkaloo ci ak lii di COSYDEP ngir rek xool naka la ñuy dimbale suñuy soxna ñoom itam bañ mën a am accès ci yenn bërëbu liggéeyukaay yi rawatina ci entreprise yi nga xam ni rek ñooy mag yi nekk ci Sénégal ak ci bitim réew ci loolee sax tomb bi day daal di nekk lu am solo mooy bañ a bàyyi kenn ci ginnaaw ci wàllum ci ñenn ci ñoom loolu rek moo waral ñu daal di daje fii ngir càmbar waaye tam saytu li nga xam ni rek moom mooy jëm ci xëyu jigéen ñi ak ndaw ñi ndax li ñuy wax rek bëggatuñoo bàyyi kenn ci ginnaaw dañu bëgg rek gën a consolider bile rapport ak collaboration bi nga xam ni rek moom lañu amal ak lii di ASET ba mën a dindi fracture bi nga xam ni moom moo nekk ci xëyu jigéen ñi. De mettre en place des politiques publiques qui prennent en charge de façon définitive cette fracture. dañuy des ba tey ci mbir moomee ak ki nga xam ne sax moo di docteur Ndeye Sira Mbodj moom mi nga xam ne rek daal dinay dikkaat rek ci secteur yi fasantikoo yi nga xam ne daal dinay ñuy bootu ci fànn boobee rawatina lëkkaloo ak jàppalante bi nga xamante ne ni waa COSYDEP ak waa ASET daal dinay am ci seen diggante waaye nag moom mu nga ca yokk rek ne boobulee bés dana tax rek ñu daal di mun a dimbalee ndaw yu jigéen yooyee ñu mun a daal di am ab ñàngat waaye itam am ab compétence ci mbir yi ñu mel ci wàllum liggéey docteur Ndeye Sira Mbodj dañuy teewlu. Cette étude s'est accentuée sur 3 secteurs, le tourisme, l'agriculture, l'externalisation des processus, qui sont 3 secteurs qui traditionnellement accueillent des femmes. bi la jàngat nag dañu ko daal di tëgg ci ñetti fànn muy li nga xam ne rek mooy wàllum tourisme agriculture ak li nga xam ne mooy externalisation ci processus maanaam naka la ñuy rek suivre ndaw bi ci goneem ba nu muy nekkee mag ci li nga xam ne mooy liggéey bi mu bëgg a def loolu di ab jàngat boo xam ne rek def nañ ko ni yenn ci ay jigéen dañuy am ay barrière bu ñu bëggee rek dugg ci yenn suñu formation bi lee dañu ko daal di rek centré ci ndaw ñi nga xam ni ñoo am 20 at ak juróom jàpp fanweer bàyyeekoo ci université yi wala sax ci école de formation yi nga xam ni bu ñu paree dañuy am jafe-jafe am accès ci yenn ci ay structure wala sax soriwaayu seen bërëbu liggéeykaay tax nañuy teel a xaddi moo tax rek ñu tëral kuréel gu ñu mel saytu boobu les rapport lu ñu mel sax du rek ci secteur agriculture wala sax wàllum tourisme ci fànn yëpp lañu koy daal di nemmeeku service là et on peut faire cette analyse là de secteur en secteur de voilà. ñu wax ba tey tamit comme ni ma leen ko junjee woon ci bopp xibaar yi ak maire bu diwaanu ville de Dakar moom nag mi nga xam ne daal dinay fas yéene gunge askan wi rawatina ndaw ñi ci seeni ay liggéey moom nag daal dinay jàppale ñi nga xam ne ñoo génn ci kaso yi mu mun leen tàggat waaye itam ñu daal di leen insérer ba ñu mun a am li nga xam ne moo di xëy rawatina ñi nga xam ne dañoo am ay jafe-jafe ci seen wàllub liggéey bu ñu sukkandikoo sax ci directeur de cabinet moom ngay xam le lu toll ci 3 téeméer ci ay doomi aadama yoo xam ne rek génn nañu kaso daal di nañ leen former ba pare daal di leen tàggat ci li nga xam ne moo di métier agroalimentaire moom di Thierno Ndiaye moo ko xam ne di directeur cabinet bu maire bu ville de Dakar mu nga xam ne sax ba tey ne ñeneen rek dinañ daal di am li nga xamante ne nii moo di ab tàggat jëmale ko ci métier yi nga xamante ne nii rek fas yéene lañ leen cee insérer moom Thierno Ndiaye ñu teewlu ko. dañu am xalaat suñu mbokk yi suñu rakk yi suñu mag yi suñu jigéen yi nga xam ne tey ñu ngi ci ay bërëb yoo xam ne dañu leen fa tëya yoo xam ne remarqué nañu ne que la plupart du temps ñu ci bëri suñu leen génnee dañuy dellu si waat ndax ñu delleew seen i kër dañu am benn rejet ci quartier bi rejet ci entreprise yi rejet seen i kër amuñu liggéey amuñu xam-xam bu jëm ci lenn loo xam ne dina leen dimbali ci liggéey ak préserver seen i ay dignité loolu moo tax direction de l'éducation et de l'insertion topp benn projet pour formation bi mën a am pour ñu tàggat leen ci ay liggéey
yoo xam ne su neexee yàlla dina leen permettre ñu am ay entreprises yu ñuy taxawal yu jëm ci transformation ay produits laitiers yu jëm ci ay marketing digital liggéey yu jamono yoo xam ne daañu mën a am loo xam ne lu mu néew lu ñu sutural seen bopp sutural ko seen ay njaboot loolu moo tax tey ñu invité association yëpp yi nga xam ne jëm nañu ci défendre ak yelleef nit ñi surtout ñi nga xam ne ñu ngi ci ay lieux privatifs de liberté ñoom ñëpp jël nañ fi kàddu dégg nga leen rafetlu li nga xam ne tey ji am na fi et loolu wax nañ leen ne que ginnaaw ñu am xalaat gi daañu mettre en place benn comité de suivi pour une fois que ñu former leen ñu mën leen topp ci fan lañ leen di insérer nuñ leen di insérer ak nañ la mujj parce que suñu objectif majeur mooy ñu bañ a dellu ñu bañ a daanuwaat ci la ñu nekkoon kon loolu moo tax monsieur le maire Barthélémy Dias bi nga xam ne tenir na te dafa ne ci début wu mandat bi parce que loolu yëpp la campagne tey ak li nga xam ne mooy yillam mooy l'homme intégral nit ki nga xam ne tey dañu koy xool ci fànn bi jëm ci éducation ci fànn bi jëm ci santé fànn bi jëm ci sport fànn yi nga xam ne yëpp su matee mooy matal nit ki tey jii ci loolu la nekk te nit kooku ki nga xam ne tey mi ngi ci endroit privatif de liberté yi ci la lépp loo xam ne yitteel na tey doomu Ndakaaru ak fépp fu mu nekk loolu moo ko yitteel te lii ci la bokk loolu moo tax mu tenir pour lii ñu def. dañuy jeexalee parti bu njëkk bi ak wàllum politique daal di wax rek ci ki nga xam ne mooy njiital gëm sa bopp ji Bougane Gueye Dany daal dina yëkkati ay kaddu daal di tontu kii di Aliou Ndoye jëmale ko rek ci campagne législative bi nga xam ne rek ñu ngi koy amal ci réew mi waaye nag ci ab caravane bu mu doon amal daal di koy dippee rek non au 3e mandat maanaam rek dañuy bañ ñetteelu mandat ci réew mi dem sax bay xam ne rek ne ñii di waa Benno Bokk Yaakaar dina ñàkk li nga xam ne moo di élection législative yi ñu dëgmal ci dibéer ci fanweeri fan ak benn ci weeru juillet gi ñu nekk moom Bougane Gueye Dany ñu teewlu ko. Il peut pas le comprendre. Il peut pas le comprendre. C'est normal. Moi, ce qui m'intéresse. man li may intéressé mooy maa ngi focaliser wu ci defetu coalition Benno Bokk Yaakaar fii ci diwaanu Ndakaaru dëgg la moom Aliou Ndoye acteur politique la waaye bu fekkee def na ab taxaw seetlu depuis bi campagne bi dooree ba léegi xam ne ne du gagné dara fii ci diwaan bu Dakar mënoon naa des sama ruq ndax moom mi ngi posé wu ay question lan la war a wax waa Ndakaaru jaay mi nga xam ne bëggatuñ dara ci waa Benno Bokk Yaakaar rawatina askanu Sénégal la waaye ñun waa coalition gëm sa bopp duñu bàyyi benn yoon dinañ jug wàcc ci mbedd mi nga xam ne dafay doon ab ndam bu rëy ab ndam boo xamante ne kenn du ko laam-laamee waral sax moom Aliou Ndoye maa ngi koy jox dig daje le 31 juillet incha allah dina xam bu baax taxawaayu gëm sa bopp ci campagne électorale yi lee. Il saura l'implication et le poids de gëm sa bopp dans cette campagne électorale. mu nekkoon Bougane Gueye Dany di njiital gëm sa bopp di kàddu yi nga xamante ne yëkkati na ko rek daal di tontu kii di Aliou Ndoye ci noonee rek la ñuy jaaree dem ci ñaareelu xaaju xibaar yi. waxoon naa leen ko benn ponk lay doon di xibaari biti réew yi dañu koy dalal ci biir studio bi Ndeye Marie Dabo nuyu naa la. maa ngi laa fay soxna Rokhaya. Ndeye Marie Dabo di xibaari biti réew yi dafa mel ne dañuy dem fële ci diwaanu Tunisie jaar Gabon jàll ba ca Burkina Faso dañu koy dooree ak waa Tunisie ñoom ñi nga xam ne rek dañoo samp ab laajte daal di wax rek ana lan la ñuy xaarandi ci vote bi nga xamante ne nii doon nañ ko amal jëmale ko ci seen constitution réew. mu ngi noonu ca diwaanu Tunisie résultat yu njëkk yi nag ñeel lii di wàllum préliminaire ci référendum boobule daal di nay wadd niki ca ëllëg sa rek ba ñu amalee boobule référendum jël ci li nga xam ne mooy coppite seen constitution bu ñu sukkandikoo ci ay chiffres yu instance supérieure di ISI di nga xam ne nag mooy waaw ba moo daal di rek jël raw gàddu ga ci téeméer boo jël juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent ya ñoo daal di rek woote waaye itam ca geneen wàll ga ñi nga xam ne rek ñoo jot a inscrire ci yooyu les liste téeméer boo jël fanweer yi ñoo daal di dem ca bërëbu wotekaay ya loolu nag jaaxal ku jéggi ba tax rek ñuy daal di xam ni lu ni mel ab lajjite la jigee ci nga xam ne rek mooy Kayit Saïed bi nga xam ni moom moo daal di rek porté boobule projet ana lan la ci wund rek daal ñu ko xam ngir rek dooleel kii di président ba nga xam ne rek moo fa nekk waaye itam ca laaj ba nga xam ne moom lañ di samp mooy ni rek lan la ñu daal di wundu ci texte yu yees yi nga xam ni moom la ñu coppite ñeel lii di wàllum constitution ba laata ñuy xaarandi rek proclamation résultat définitif yu référendum boobule ca diwaanu Tunisie soxna Rokhaya. ñu daal di dem ba fële ca diwaanu Gabon kii di Ik Gowni moom naka nekkoon fii ki yoroon kàddu ko Ali Bongo moom naka daal di nañu koy tëj lu toll ci juróom-ñetti ati kaso. mu ngi noonu ca diwaanu Gabon kii di Ik Gowni nekkoon porte parole maanaam ki yoroon kàddu présidence bu Gabon
foofu leen ci weeru septembre atum 2017 jàpp weeru novembre atum 2019 daal di nañu koy daan juróom-ñetti ati kaso niki démb ci talaata ji yam ak ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru sulet bi ka nga xam ne nag mooy assistante moom juróomi ati kaso sursis lañu ko daal di rek daan la ñu leen di toppee mooy ñi dañoo daal di luubal koppar gu lewul def blanchiment d'argent ak li nga xam ne rek mooy détournement de fonds publics jëm te la nga xam ni mooy réew mu Gabon. Burkina Faso la ñu koy jeexee waaye nag mu nekk mbir mu yéeme kii di nekkoon fa njiita réew di Blaise Compaoré moom mu ngay sukk bëtu moom di jéggalu famille ñi nga xam ne ñooy waa famille Thomas Sankara. ci délégation bu mu daal di rek bàyyeekoo ci diwaanu Côte d'Ivoire daal di nañ leen di dalal ni ki démb foofule ca diwaanu fi nga xam ne mooy Burkina Faso yemook talaata ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru sulet ca Ouagadougou capitale ba la ñu ko daal di amale ki nga xam ne nag mooy président bu transition burkinabé ci délégation ivoirienne bi nga xam ne ñoo daal di ànd ak indi lettre bu Blaise Compaoré ba mu daal di rek bind xaatim ko sukk di jéggalu ñi nga xam ne rek ñooy famu kii di Thomas Sankara mu nekk loo xam ne nag ñu bari xaaruñu ko woon ci jëmu ji nga xam ne nag la mu bind ca bi lettre ba mooy ni mi ngi daal di rek assumé waaye itam di ñaawlu li nga xam ne rek souffrance bi mu teg ñii di waa Burkina ci at yi nga xam ni def na ko ci bopp réew ma leneen loo xam ne rek muy baalu ak ñii di famille kii di Thomas Sankara ndax nee na xaritam la woon waaye itam jege ñaaleem la woon moo tax rek li nga xam ni mu doy waar ci mbir mi mooy nii ñi nga xam ne ñooy wax ci boobulee lettre ñi ci àddu nee nañ ana lan moo tax rek mu rey xaritam bu ne xam ni moom la ni woon moom moo ko gënoon jege lenn rek lu mu sàkk mooy ni dafa bëgg rek ñu daal di wéer lépp loo xam ni rek dafay tàqale seen reconstruction bu réewum Burkina Faso ñu jéem a joxante loxo comme naka maam ya daan defee mu mel ni nekk na lu doy waar faat sab xarit ëlbadi ko ne da ngay baalu àq moom soxna Roqee nekk na loo xam ne lu doy waar mu nga ko roplaan nga daal ndey téere ca réewum Burkina Faso di la ñaanal kenn du jàmm di la ko ñaanal yow tamit yéemeelu lool ndax dañ ne rek paaka bi lay rendi sa xarit a koy daas Ndeye Marie Dabo mu yemoog nag ponk bi nga xamante ne nii rek fa la ñuy jaaree daal di këmmal suñ jotaay xibaaru digg bëccëg jaajëfal leen yéen ñi nga xamante ne nii rek yéen a fare woon ne ci teewlu bi jaajëfal Eli Ibrahim Kami fare woon ci xarala gi kàddu gi Roqaye Sall jërë ngeen jëf léegi Ndeye Marie Dabo ci journal français bi